Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi mi ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Madiambal Diagne journaliste ak Cheikh Yérim Seck jàngat bu yam sax lay doon ndax nit bu fekkee li muy wax doo ci mën a jëlee benn idée doo ci mën a jëlee jenn wax joo xamante ni dana dundal sa ruu wala ju dalal sa xel wala wax joo xamante ni waxi kilifa lay doon wala waxi responsable ki koy wax responsabilité bu rëy la yor kooku jàpp naa ne ay waxam doo ca jariñu dëgg la nag danga koy doo ko jël lépp sànni waaye danga koy wéttalikoo rek wax jooy wéttalikoo la moo ko waxi Cheikh Yérim wax ji tamit aajowul nga cay jéem a xupp sa doom wala nga ko cay digloo amut wala nga ko cay dóor jëru ko Madiambal Diagne gis ngeen Madiambal nelam bi ak kos bi mu sol ni nuroo nga xam ne li Ousmane Sonko waxoon ne am na koo xam ne dafa kii baat bi sax bëgguma ko utiliser waaye dafa kii ba ñuul kuk waaye Madiambal bii moom dafa kii nu mu tuddati yorut couleur bu ñuul couleur kii la yor nu mu tuddati couleur lan la waaye lu mu way couleur bi dina ñëw ci sama kanam dangay xool nel bi nga xam ne bii nel ki ko watu dëgg ragalut yàlla daa Madiambal boo gisee mu ne dafa bëgg a doon li nga xam ne moo di député gisal fi muy jaar gaay xam na ne Amadou Ba gis na ne amul ku ko accompagner journaliste yi ko doon jàppale yu ci bari ragal nan ñoom ñii ñëpp boo gisee ñu duggandoo nii xam na ne Amadou Ba dina génne xaalis ci jamonoy élection yi moo tax Cheikh Yérim gis ngeen ko keroog mook Aïssatou Diop Fall daanaka da nga naa ci télé bi ak kii bi leen yendu lu mu bëgg a wax day wax ba mujj gis ngeen dafa mujj sax di def déclaration boo xamante ni damaa noppi woon waaye dinaa wax ba teppeeku Madiambal fi mu toll mi ngi bëgg gis nga mu ne gaa yi ñoo ko woo bu fekkee amal na leen njariñ dina dem pour politique pour protéger boppam ak it mi ngi leen di wax ne leen comme da ngeen may dugal ci liste bi fu baax position bu baax ngeen ma ciy dugal il faut ma nekk 3e position waaye nekk ay kii ak yooyu ay 6e ak ay 10e ak ay xeet yooyu jëm yooyu moom arrangé wu gis nga Madiambal bu mu ko deful 3e du campagne wala ay 4e ak yooyu du dem sax bu ñu defaree liste bi te arrangé wu ko du dem loolu lépp dafa leen a bëgg a wan rek ne leen yoolu ngor ne leen il faut ngeen def ma fu baax ndax man mën na maa jàkkaarloog ñii te it mën na maa kam Madiambal amul base politique Madiambal nit ñi amul kenn fenn fu mu mën a wàcc dégg nga ko amul fenn fu Madiambal mën a wàcc moom dong mu yóbbu fa boppam ne damay politique damay campagne lu dul toog ci télé bi wala mu yor bigam bind waaye amul fan lay wàcc neel Madiambal demal Sandaga ñemewu faa dem neel Madiambal demal ban région nga koy yebal xanaa Touba gi nga xam ne ñoom danoo lewet sax Madiambal ñemewu fee ñëw Madiambal ñemewu te ñëw Touba naa day campagne wala day def dara yi mu bëgg yëpp mooy ngeen def ko ci liste bi mu mën a taxaw protéger boppam waaw Madiambal dafa giri ku loolu bu giri la yaakaar naa de xanaa ni mu mel nii maanaam nel bi sax dafa giri sëñ bi Madiambal moo wax ne laaj nañ ko ci Farba nin ko def mu ne nin def Farba c'est pas normal
niñ def Farba c'est pas normal waa léegi niñ defoon Ousmane Sonko 55 jours këram ndax Madiambal du woon journaliste ndax bindut woon ndax bindoon na ca Ousmane Sonko biñ koy jëlee Casamance di ko dugal ci hélicoptère wala avion bi di ko indi ñu jël données yépp ne ko bicc ci biir en état génne ko mu wax ne nangam ak nangam ak nangam leen jël ci moom ndax loola daf koy méngalee ndax loola c'est pas normal pourtant Ousmane Sonko nee na sax si solema nga ca woon yaakaar naa bu am ay këyit kon Madiambal li muy wax dëgguwul ñu baal ma bëgguma li tax ma jël nii di wax nag du contre ko sax nit ñi laa bañ ñu jàpp ne nit kii nit ku dëggu la xam nga nit dëgg-dëgg man sax min nu ma may waxee façon bi di wax diw sàngam doon nangam déedéet di wax ci personnel bi déedéet ay idéem laay wax mais li ma ci bañ mooy nit ñi trompé wu ci ndax boo xoolee Asam fi mu toll boo doon lim mag journaliste yi faaw nga boole ko ci te Madiambal bi mu jógee ba léegi xool ne idée bi ci la aw jamonoy Macky Sall nee na bu ko bëggoon dina ko doon li mu nekkoon moo dàqoon nekk ministre di li mu nekkoon moo dàq ministre di lu mu bëgg ci suuf lu mu bëgg a def lu mu bëgg a ñaata Madiambal mënut ngaa toog weer wala dara te déggoo ñu ne nangam tudd ko ci dossier wala mu génn di kiyal Macky Sall loolu la ko doon doyee Macky Sall bu ñëwoon ne day nekk ministre du ko fal Madiambal li ko Macky Sall doon doyee su bëggee ku ko defal benn plaidel dara mu génn ku bëggee ko yàqal deru diw sàngam mu di Madiambal waxut fii su ma nee du waxkatu dëgg Madiambal bindut fii ne kii dikk nañ ci assemblée nu mu tuddati néewut rebelle yi dugg nañ assemblée parce que yàgg naa moo ko fi wax de loolu kenn du ko weddi du ko kenn sosal ko gis waa ji sol benn mbaxanaam mu ne rebelle yi dugg na bi 2021 bi gars yi wàccee fii mu ne ñu wàcc ay rebelle la ñu jóge Casamance la oto yu leen fa indi mais du waa Ndakaaru yooyu jàpp naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo Madiambal ñoom li ñuy wax dañuy wax joo xamante ni dëgg Madiambal war nañ ko Adji Sarr li mu indi fii ci problème situation li fi dee ci bakkan nga man ne ko coppet man koo jox mooy jox sa oto mu génn réew mi ci koo xam ne warul woon a génn réew mi ak yaa faatu mi nga xam ne wax nañ ne moom la àndaloon sëñ bi ñoo ñëpp war nañ leen a woo ñoo ñëpp war nañ leen a woo koo xamante ni loo koy rawale bi nit ñi dee fii di dee guddi ak bëccëg di seeni loxo di kii ñu ne la lii Adji Sarr mi moo tax biñ demee xanaa ba procès bi daanu ñu ne ay wéye la amul armée amul dara amul tegunu dara loolu booba ñi ci doon takk ñëpp ñooñu waruñu ci woon ñu kii leen du kii mi lu tax ñu ne duñ ko génn nu mu tuddati Gabriel Kane sëñ bi nit ñi nanu xool Madiambal sëñ bi du kenn Madiambal du nit ku kii Madiambal kan moo koy woteel wallaay bu ngeen ko dugalee ci seen liste bi dana leen war yoo xamante ni da ngeen loolu damaa defat Amadou Ba moom nilaaram ak carrière politique mooy na dugal Madiambal ci liste bi dugal ko position bu baax loolu bu ko defee rek yàqu leen mënul jël Mamadou Ibra Kane d'accord nan Mamadou Ibra mënta politique waaye bu dee ci wàll wi ñuy doyee Madiambal Mamadou Ibra ko ci gën ñeenti yoon Mamadou Ibra ko gën a sérieux moo ko dàq communication ci nit ñi moom la ay nit ñi gën a wéru loolu ay waxam moom la nit ñi tamit gën a xam ci nit ku sérieux waaw ndax bi mu bëggee dugg ci kii bi def na benn demi tour mooy jéem naa bàyyi journaliste bi jéem a wiiri pour kar ko dëgg-dëgg demi c'est maintenant xaw ma maintenant bi Ibra Kane Mamadou Ibra doon def mooy maintenant bis dina ñëw ma mës a dem fekk ji Amadou Ba wala ma dem fekk ji Macky Sall yooyu la doon kar léegi jàpp naa bi ci des Cheikh Yérim sëñ bi xool leen wax ju dëngee nii ñu ngi dëngee ni waxi Cheikh Yérim te ñoom ñaar ñi ku ci nekk bind nga livre ngir sosal ci songo ku ci nekk bind nga livre ngir tagg ci Macky Sall waaw livre yooyu lu mu ko doon bindee en tant que journaliste yow di bindal benn personne wala benn nit wala ngir yàq nit bindaloo peuple bi bindul ndax mas na noo bind ci dundu gu seer gi ndax bind nañ ci xale yi 11 xale yi faatoo woon Tiwaawan ndax bind nañ ci ñi accident yi amoon ndax bind nañ ci jamonoy mbas mi xaalis bi nga xam ne duggoon na fi ak ceeb bi ndax yooyu bind nañ ci déedéet bind ngir yàq benn gor ngir yàq benn opposition seeni yéene seeni mébét yéen lu ngeen manoon ci xeex
ngir Ousmane Sonko di falu sëgam falu ngeen doon bañ mu def ko mënatu leen koo xeex ba yàlla may leen ci def koo xamante ni da nga doon bañ mu falu yaa yore woon armée yaa yore woon police yaa yore gendarmerie lépp ñu def ko ngeen toog mu jëkk-jëkk falu ci seen kanam ngeen ne da ngeen di tàmbalaat ngir sumb ab xeex ñoom xeexunu dañuy défendre seen bopp waaye xeexaluñ askan wi de seen bopp lañ bëgg a défendre pour ëllëg ak seen bopp lañ bëgg a wutal waa léegi déglul Cheikh Yérim wax ji na ko ñëpp firi nee na ñaari yoon toog naa ngir bëgg a def ci wax ci Jomaay ñu coupé courant bi way sëñ bi ji wax moo toroxlu te yées Cheikh bu fekkee ne dëgg say mbir yépp nii la mel Cheikh dëgg yaa ngi lor askan wi yaa ngi lor posan nga ci biir askan wi yow bu ne bëgg a wax ñu coupé courant bi nga arrêté ko nga def ko reddition xanaa mais looloo lu mu jotee mooy nit ki mooy maanaam nit ki ñàkk a wax dëgg maanaam li ko yàlla di njëkk a nattoo mooy xelam la yàlla di dindi maanaam du am xel mu ñëw xam nga loolu ku ko mën a layal kan moo mën a layal lii Cheikh Yérim wax toujours may bëgg a wax ci Jomaay ñaari yoon waaye ñu coupé courant bi mais coupé courant bi daa tax nga mën a bañ a wax ci say kii ah kii sëñ bi kii man dëgg Cheikh yi seen jamono boobu ngay wax di wax ci Aïssa Diop Fall di wax loolu boobu courant bi coupé wul boobu koy waxal ci Jomaay am nga occasion ñaari yoon yaa ngi bëgg a def courant am coupé wul xam naa ne te yow occasion bi nga amoon doo ko gaa amoon ndax bu dee ci Aïssatou Diop Fall Aïssatou moom bu sañoon ngay wax ci Jomaay lu ñaaw ak Ousmane Sonko bu doon keneen na sax mën ngaa am occasion ne ak xaaral ma wax ci Jomaay ñu ne la deet seex loolu du Cissé bi waaye Aïssatou Diop Fall moom boo doon wax ci Jomaay loo mën a wax Cissé bu mu amoon wala émission bu mu amoon sax beneen thème bu nekk ci Jomaay la ñuy wax lu ñaaw wala Sonko moom day dagg programme yépp ne la continuer dégg naa ko muy wax joo xamante ni dëgg Aïssatou wat amu woon jot wax ci ndax man dama ko doon conseil jàpp ne ko kii la moo Binta Jàll xaritam boobu Binta sax gëj naa ko Binta ni mu songe woon mbir mi daa xamoon naa ne Binta ni nga ko songe woon daa metti de jóg rek accéléré daal di puudaru lee dem maquillage rek dikk taxaw sa télé rek naa Ousmane nangam di dar ci kaw nit yooyu booy xeex da ngay xeex idée mais bul xeex sa kii Aïssatou nee na xam naa lim ci jublu man bëgguma wax tudd yooyu sax di ci wax nee na képp ku invité xam naa Modou Fall la bëgg a wax bëgguma woon a tudd turu Modou Fall waaye pour mu leer Modou Fall la bëgg a wax nee na képp ku ko invité ci télé mu koy wax loo xamante ni wax ju garaaw la bu noppee ka ko invité dina ko pelante dina pelante télé ba dina pelante wax ci ka wax waaye Aïssatou kañ la am doole ju toll nii ci Sénégal nag Aïssatou nga xam ne problème bu am Cheikh Bara Ndiaye bi mu am problème woowut kii di nu mu tuddati woowut Thérèse Faye Gabriel Kane bi ne ko Gabriel doo génn Aïssatou demut wooyee Gabriel bi ne kan ak kan Cheikh Yérim Seck yaakaar naa ak ñu bari maanaam problème bu am ku ne am na problème moom wala nangam Aïssatou lay njëkk a woo téléphone yow di wax ci nit ñi nga ne kenn du wax ci yow yow kay da ngay wax ne kuy wax ci yow na wax dëgg waaye bu mu ñàkk a wax waaye nag bu ma jëlee Cheikh Yérim ak nu mu tuddati ak ma jàmbal na wax de war naa jël seen jigéen bi ndax Aïssatou dog nga fii seenub jigéen man de ak Binta Diallo Aïssatou sax mooy seen jigéen dëgg nag waaye xamaatuma ak kii ak Maïmouna Ndour seen jigéen la waaye nag ànd ak loolu lépp naa ci laaxaale Aïssatou rek waaye dëgg wax ji nan kon ñun ñëpp nan taxaw xool waay Cheikh Yérim nee na su ma bëggee wax ci Jomaay ñaari yoon ak ma bëgg a wax ñu coupé courant bi ñoom ngir bañ ma wax ci Jomaay su ma ci waxee nangam ak nangam Cheikh au lieu ñuy wax Cheikh Yérim waaye Cheikh Yërëm Cheikh dañ ko war a yërëm ndax lii jàngoro la lii jàngoro la du kii de maanaam problème bii Cheikh am du problème mu ay suwaalaak ay yuy ñëw ak yuy dem ak yooyu déedéet mais lii jàngoro la jàngoro ak nature la loolu nature bu nekk ci moom la boo xamante ni yenn saay buy nelaw bu Cheikh dee nelaw day jóg di turwee di def tuur ci yaram wi ak ci monde bi bu yeewoo Cheikh war a toog nag jàkkaarloog nit ñi ni leen nangam di leen firil ay génn dëgg jarut yàq temps daal waaye xam naa ne mu jàmbal moom def la député moom vraiment bu fekkoon xam nga sa bopp peese nga sa bopp xam nga nit bu xamul boppam nit ñi ñoo koy wax boppam loolu nag mooy umpale sa bopp maanaam bala laa nit a wax sa bopp yow yaa war a xam sa bopp dëgg
buñ la defee député ma xam ne ñoom xamuñu léegi jël leen seex Madiambal mi nga xam ne ak Cheikh Yérim nga def leen député def Bara Ndiaye député def Cheikh Bara Ndiaye député ba xam kan mooy jàll. Bara Ndiaye yóbbul Cheikh Yérim demal ci liste boo dem nga yóbbu Cheikh Bara Ndiaye 10e position yóbbu Cheikh Yérim 4e yóbbu Madiambal 3e Cheikh Bara dina jàll. kon ñoom Cheikh Bara Ndiaye moo leen ëpp taxawaay ci réew mi moom la nit ñi te benn bu dee ci ñoom ñi nga xam ne dañoo jàng communication ba xam ko ñoom ñëpp nañ taxaw ñu def live Cheikh Bara toog Cheikh Bara mën na leen a may Madiambal tàmbali 1h30 am 1h de temps et demi Cheikh Yérim am 2h de temps Cheikh Bara Ndiaye soog a ñëw tàmbali ñoom ñii ñëpp Cheikh Bara leen di ëpp wi te mën nañ ko faa bàyyi 2 semaines Cheikh Bara leen di ëpp li fu ay wi wala ñu tàmbali tey Cheikh Bara nekk ba ci ginnaaw suba mu tàmbali kon yéen lan ngeen am ci réew mi lan ngeen fi incarné ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel nit mu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor